Ouais, les conseils comme nous avons dit que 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 si parce que goyé tamit ciuray bari nañ façon mo goyé def ci gëna baax parce que goyé bi bala ngay mëna parfumer ciuray parfumer il faut nga ki goyé bi ba neeg bi mu dugg ba paré bu ko défé nga mëna dooro mëna ciuray quoi donc mëna def goyé bi yéne ngéné waaw jamono ji mom kenn solotul waaw bu ñëk sax mo boutique yi mom xawona fi rar mais légui mom jamono bi machallah boutique yi bari nañ fi djégg bu fi seuy dal ci yow la neex ndax mbir yi xewul na ba paré tamit aussi machallah bari na fi xéti parfum bo bëgg bu féké amna ño xamné dañuy asma duñu yenn parfum yi fort yi duñ ko mëna utiliser yenn ciuray yi fort yi duñ ko mëna utiliser mais bañ ci juggé dal essay mom gëna moderne mom wa gëna moderne noko bëggé dal man la lijeenti lool inshallah wa ben djeg dal sonatu dal ku ci bëgg sey dal mom bo ñëwé da nga sey inshallah non lool mo amatu légui lool jabono la mo mais jabono ji mom lo yaré da nga xéñ mom machallah lo yar nak amna ci ño xamne bu ñëk nak da nga da dégg lool ñu né man bëgg na mais mënu mo mais légui mom ciuray yom na yom go xamne ci né té neex na neex go xamne ci né ku bëgg sey dal di nga sey mom xana kay yow lay baña neex waye ku bëgg sey mom inshallah sa nek dina xéñ neex inshallah dima len di conseil dal moy len moy nik ku ñew dal ku ñew marché bi bo jëlé sey ciuray yu baax bo togué lu mat 15 jours wa wala gën nga bëri mom 1 mois mom war nga mëna doxantu wat marché nga ni xaaral dal ma doxantu wa même bo kiul sax nga dem visite rek waaw parce que bo ñew marché di nga gis leneen lo xamné ci na amoko won wa di nga fi fekk yeneen ciuray yo xamné tamit yoyu amu fu won bu ko défé nga yessala day baax ci djégg dal mais djégg à chaque fois nga ni ah man ndugon na dootu ma ndugat lolu amu sens waaw Moussa ta jamono ji jigen ni bëgg nañ sey bo xamné bo ci gisé ku ñu takal wuju rek mu def 1 mois 2 mois ñu naan ah man de kër gi neexatu man dafa am lu ma def fekk kenn defu la dara ke fi ñëwaat dafa am lu muy def yo xamné yow dawo ko def lool la loy ma waral mo tax légui dal may conseiller mon ku ci tok dal 15 jours nga ñëw doxantu waat doxantu marché ñëw ndug bu baax dal lu am solo la ci djegg wa djegg reglig bi moy amna solo ma sha Allah waaw gis na né sama xol sedd na ci ñom parce que lool tamit lu am solo la ci jamono ji ñu nekk aha wa il faut ñi mané conseiller jigéen ñi parce que amna ci ño xamné dañuy bëgg sax jënd waye ku leen di wax ak lañuy gëna soxla ku leen xam da leen di conseiller di leen wax li jëm ci mbir mi lool da leen gëna may jom wa lool am solo la ci dal man dal contact na ci ribli mo ma sha Allah wa ribli jamo bi mo ma sha Allah sama xol sedd na ci lool suma soxla jigéen bu ci nekk dal boko sérané na sa xol sedd ngay jug defar waat ngeem waat bu baax parce que tamit li mënul ñak ci dëkk bi wa ci ci mukaay la bokku wa il faut ñuy yé salat bu baax di am ku leen di conseil nak moy li nak moy réglé bi ñun dañ ci contane bu baax ma sha Allah.